asalaamaaleykum mbokk yi tey la dibéer ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak ñaar bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci dibéer ji rafet na li ñu ciy tere waccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo ñaanuk bés bi yow sunu boroom yàlla na nga ma jéggal yàlla na nga jéggal samay wayjur ak way gëm ñi bés ba ngay taxawal ak regle rabbana axfir lii wali walidayya walil muminina yawma yaqumul xisaab. xadiisu bis bi jëleef na ci anas ibnu malik yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na dog ci ñam yu saf sukkar yi njëkk muy julli bu ko amul mu doge tàndarma bu ko amul mu góox ay góox ci ndox. xadis bi abu daawud moo ko nettali an anas ibnu malik radiallahu anhu qaal kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuftiru ala rutabatin qabla an yusalli fa in lam takun rutabatun fa ala tamarat fa in lam takun xasawaati min ma rawahu abu daawud. waxtu julli suba waxtam daan tàbbi juróomi waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñett, tisbaar benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñaar, tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñaar, timis juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñett, gee juróom-ñetti waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent, di so juróom-ñaari waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñeent. waxtu jàpp wi muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd juróomi waxtu la wu tegal ñaar fukki simili ak juróom. waxtu dog wi juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñeent. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.